jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi nekk ci xew Soumboulou Bathily ak sëñ Abdoulaye Diop Khass nga xam ne que ñu bëri ñu ngi fi ñëw te lu bëri di kóllëre ci ñu nekkal nag di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis borom analyse yi nga xam ne que réew mi yëpp nangu nañ ko moom nag moom ak sëñ Abdoulaye Diop Khass dafa mas a xewle loo xam ne que Touba la woon di waajuram bu jigéen di ñaan yàlla dolli ko yërmande xaare ko àjjana ak képp ku mu fa fekk ak ko fekk ci barke sëñ Bara Mbacke di léppam Khass tamit sëñ Abdoulaye Diop Khass déplacé wu dem ba Touba ñoom ñuy déggante ci lu rafet di waxante ci lu rafet li naan coow li ci pëndub teen bi ñi amul baag la ak ñi bëgg baag xeet yooyu mooy indi problème mais mbër yi ànd nan waykat yi ànd nan footballkat yi ànd nan sëriñ si ànd nan ñoo bokk terrain nag boo xam ne que terrain bi léeg-léeg mu am ay goj yu dëgër mais yëpp benn la Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñëw ba Malika ci xew sëñ Abdoulaye Diop Khass def fi temps bu yàgg wax dëgg yàlla ak cër bi am ci moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis lan nga wax ci bisu mbégte bi ak sa bisu wëllëre sa bisu lépp nga xam ne sëriñ si yëpp bi dajee mu doon lu rafet di wane sëriñ si wenn say la. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu Cheikh di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. mboolem sa abonné yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. comme ni nga ko waxee tey dañ fee ñëw. ci bis boo xam ne bisu bànneex la comme niñ ko ñaanee woon yàlla ndax sëñ Ablaye moom dafa nekk nit ku baax ku am solo ci réew mi même bu fekkente ne sax ni nga ko waxee sëñ Sidi Maxtaar daa wax naan teraanga ku koy xeeb rek awoo yoonu fay ko te bis bi njëkkee gisante mooy dafa dégg ñu ne sama waajur wu jigéen dafa gaañu mu taal otoom jógee fii ci Ndakaaru fekk ma ba Touba ànd ak man naqar wa ànd ak man ci lépp biñ fa jógee keroog biñ dajee ci jàng yi sëñ Moulay Dem yi waxoon naa ko maa ngi lay ñaanal yàlla nga am bisub jàmm ba ma mën laa fay loolu nga ma defal ndax ñun ay gor lañ lépp lu ñu waay defal ci lu baax ñi nga am yéene ca fay la ko lépp lu ñu waay def ci lu bon ñu ngi koy jéem a fàtte ak di ko jéggale waaye lu baax moom duñ ko fàtte mukk la fileeg fayuñu ko te nit ki la njëkk a defal lu baax mënoo koo fay sax nag wax dëgg yàlla ndax lu mu deedee rek man maa ngi nii Dakar laa jógee ñëw fi moom nag Dakar ba Touba la jógee ci ay kilomètres te xam naa ne temps wam mayu ko waaye nag def na ko ngir suma jëmm loolu moo tax tey ma ñëw ànd ak moom bis bi te sëñ Ablaye tamit nekk nit koo xam ne man nit ku baax laa xam lu baax laa xam ci moom te it nit ñi ma xam ñu xam ko yëpp maanaam nit lu baax rek laay gis moo di ko def te it mu nekk nit koo xam ne même bu loolu lépp weesoo man respect bi ma jox tax na lépp lu mu nekk rek dama caa war a nekk rawatina muy mbégte ak bànneex ndax bu dul benn yoon du ñaari yoon yow xam nga am na ku mu jàppanteel koo xam ne ku ma xaw a jege la bi ma la waxee ne la waxal sëñ Ablaye ne ko na ko bàyyi ndax man bi nga ko waxee la ne bàyyi naa ko ci saasi ndax yow comme ni ñuy dundee rek léeg-léeg day am ay mbiri social bi yu ñëw ci suñu wet léeg-léeg loo xam ne dama ko war a faj mënuma koo faj man kepp lu mel ne nit ku am jafe-jafe wala yu mel noonu su ma kiiwee am na ñoo xam ne dama leen di wax danaa la dimbali dinaa la wutal ñu la dimbali ay yoon mat na ñaar ba ñett dama koy wax damay woo sëñ Xaadim Jinne woo sëñ Ablaye Khass ne ko diw de dama am fi maanaam kaa sangam ci saase day wax maa ngi yebal chauffeur mu ñëw andil la wala mu ne maa ngi def Wave wala maa ngi def Orange maa ngi publicité sax maa ngi def ci transfert yi benn transfert mu ñëw loolu te bi ma koy defal loolu mën naa wax ne benn yoon lañ gisante ñaari yoon waaye tereewul fu ma ko woo daf may wuyu fu ma ko laajee lu xam ne dafa jëm ci lu baax daf may répondre ba ci léeg-léeg suñu mbokk taalibe yi nit ñëw ne ma dama bëgg a jox la enveloppe jox sëñ Ablaye enveloppe te dama faa bëgg a dem ma téléphoné ko ne ko diw maa leen boole suñ ñëwee daf koy aj ca kaw comme buur loolu nag bu ko nit defee te defaluma ko dara vraiment daf ma respecté rek te yàlla tax ak sëñ Touba tax te it man nag mu nekk nit koo xam ne tamit man dama ko bëgg ndax dama bëgg nit ku baax te Ablaye wax dëgg yàlla amul fitna amul benn xët-xët te it du def lu bon ku baax la nit ku dal la ku baax barki démb rek bi ma takkee maa ngi la koy jox exclusivité bi ma takkee ñaareelu soxna suñ benn xarit bi mu ñëwee nuyu ma ne ma
nuyu ma waxtaan ak man ne ma damay jàll ci sëñ Ablaye dama ko war a gunge ci ay jàng tey. yaakaar naa sëñ Sall Balla Dior moo doon def jàng ma ne ko boo demee ne ko léegi grand am laa. bu ma fontoo. waaw parce que am naa ñaari soxna léegi tamit benn la yor. léegi bi mu ñëwee bu demee yow léegi daal li nga wax waaye baax na. waaw loolu de mooy war na jàmm la da nga ko fit daal. waaw dox maa léegi gars yëpp maa ngi seen grand nag. man ñaar laa yor. ñaar nga waaw gars yi yor benn ñëpp dañuy topp sama ginnaaw. comme kan ak kan ñoom Jinne. non Jinne ñoom gars yëpp rek. al moom 2 gallons la. Marcinil la waaw. Marcinil la kooku waaye nag. gars yi ci bëri nag maa leen man. yaa leen man léegi. léegi nag ki nga takk ñaareel moom mën nañ xam fan nga takke wala nu mu demee daal. waaw ki ma takk ñaareel nag sama mbokk la. sama mbokkum Touba la suma sëriñ la. ndax sama sëriñ moo ma ko jox. sa sëriñ ndax ki fa njëkk a nekk ne muy soxna Kati Sarr. sëñ Sidi Maxtaar Mbacké. ñoom ay taalibe sëñ Sidi Maxtaar lañ sëñ bi moo ko yëkkati woon jox ma ko. ma yor ko ba amaan ndigal ci ñu yëkkati. soxna Mbène Mbacké. muy caatum Cheikh Souhaïbou Mbacké. mu yëkkati ko moom sëñ Touba. moom Serigne Touba waaw. moom rakki soxna Bali Mbacké la. ñu yëkkati ko moom itam jox ma rek ñun suñu lépp dañ ciy liggéeyal Serigne bi rek. waaw ñun moom ci ndigal lañ nekk. ci ndigal ngeen tey bu ñëwaatoon nañu ñaara ngi nii wala fukk a ngi nii. téyel ñu dañuy téye rek ñun moom ay taalibe sëñ Touba lañ yoo xam ne. yàlla dimbalee nañu suñuy doom sëñ Touba njabootu sëñ Touba lañ koy tudde suñuy ñiñ yor comme ay soxna itam njabootu sëñ Touba yi ñoo yëkkati rek jox ñu ko ñu téye. loolu la demee. waaw bis bi nag neex na mais am na ay problème nag damay def conférence de presse. waaw parce que yan problème nga. non ngente loo xam ne da ngaa ñëw jël gan yi yéegal ci kaw jël laax bi nekk ak moom ci suuf. xam nga loolu problème la. problème mu Ndiaye man lekkuma laax te njóobeen la. non yow laaj naa la nga ne woon yaa ngi ci suuf. waaw dama doon ma ñëw ci sëñ Ablaye. ñu ne mi ngi ci suuf ma ñëw fekk fi mu toog ay boole laax nekk fi ma nekk nag lii problème la. parce que mënoo jël gan yi yow yéegal ci kaw. yow ak say njóobeen ngeen nekk ci suuf yaa ngi ñoom Cheikh Tarif. lekk laax yi lekk lépp. toog bàyyi ñu kon daal bu ñu déggee njaayeen bi li tax muy def conférence de presse ñàkk lekk laax la. non conférence de presse moom dina am moom. ñàkk lekk laax ko waral. waaw yamale amul. kon dégg ngeen ko de moom dafay dal ci kaw njóobeen yi xamul ne danse bi ëpp mooy ne njóobeen yi beru nañoo laax bi moo gën a oyof njaayeen yi yaa ngi def conférence de presse ki ngir ñàkk lekk laax. loolu moom ëpp na de. man ak sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim moom dinañ def conférence bi moom. Alkarim moom day lekk moom. waaw danaa ko woo ñu def conférence de presse parce que lii jaaduwul. kon daal ñu ne njaayeen yi ngi def boo wooyee aw xew da ngay yemale. waaye mënoo ñëw jël yéen comme fédération bi ni ñuy séddalee terrain yi yéen doon ngeen séddalee laaw bi. kon daal kon doo xaar nag yi. non dama xaar. ban kay fi ne nii nag yi wala laax la gën a. li ma gis xaw ma ko ban kay damay dem. wax yéen xaas kon kii moom xel mi dalul bu instant bi lenn la mere lenn la leen mere yéen ak sumbulu mooy laax la kon wut leen conteneeru laax yóbbul ko asalem ca Madiaye Sall wala Tëngéej soxna Kati Sarr dóor soxna Mbène dóor. loolu moom xam naa dafee nekkut. affaire bii moom man jaaxal na ma daal xam naa yow ak ay xaas yéen a ko organisé. waaw léegi nag waaw beneen affaire bi ma bëggaat mooy takk naa sagar ci soxna Jaara tamit. soxna Jaara takk naa sagar. yaa ci njëkk a takk. maa njëkk a takk nag. loolu moom bu ma kenn nag. wax nga ko ci kaw bu ma kenn jamaale nag wax naa ko ab lab. dégg nga nee naa ko nag takk naa sagar nag. wax nga ko sumbul wala. na leer waaw léegi yóbbante naa la ci sumbul. ne ko kon sumbulu dégg nga. nee na takk na sagaru balaa nga takk wala mu mel na. takk sagar bu balaa ngay takk. waaw. ok kon boobu fu muy dem ban position la jël. mooy tëj mooy jël 3 bi. 3 bi. waaw 3 la may xaar ba mu jël kii. kon soxna Mbène mën ngeen dalal seen xel de soxna Mbène Mbacké soxna Kati dalal leen seen xel parce que comme soxna Jaara 3 bi la war a jël kon moom yéen moom bu leen tëddee nelaw leen bu baax a baax. mais sa baara lan ngay gisee jàmm ni mu neexee sëyu sëñ Abdoulaye Diop Khass amoon ay polémique ñi ñu naan du dem fenn du yàgg du kii dem ba yàlla def ci leer alhamdulilah daal macha allah man moom li ma gëm mooy waxkat yi ba léegi dañoo jël congé mais ñi ngi fi maanaam lu mën di xew du noppi ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax yokk farlu yokk ñaan. waaw xam nga loolu nag mënut a ñàkk. parce que nit bu fekkee sa tur dafa xam nga bis bi sëñ Ablaye takk. jàkka yi bari takk nañ fa ay sëy kenn yëgu ko. bis bi sumbulu sëy si seet yu bari jóge nañ seen kër papa sëy si kenn yëgu. ñoom ñoo toll noonu. boo tollee noonu nag ñaar mooy am dafa am ñu am njariñ. ñoo xam ne dañuy ñëw di la jariñ ci seen alal wala ci seenum xel. maanaam ñëpp ay ñëw bu ñëpp ñëwee nag ku ne ni nga toll ngay ñëwee. am na ñoo xam ne dañ leen di ñëw ñaanal leen. ñii ñëw jox leen seen alal ñii ñëw jox leen seen temps ñii ñëw jox leen seen i xel yu rafet pour ñu sëy. mais nag bu ñu fàtte ne ñëpp a ñëw.
ñeneen ñi ñëw nimit seen xel miñ am bu dee xel mu rafet mañ koy indaale bu dee xel mu ñaaw dañ koy indaale ñi am njariñ bu ñëwee dañuy indaale njariñ li ñi am lorit bu ñëwee dañuy indaale lor ji waaye dañoo wax ne nit bu la loree da ngay maanaam da nga koy muñ ndax ñi lay jariñ te defaloo leen dara voilà dafa am ku ne ku ma bañ baal naa la ndax ñi ma bëgg te defaluma leen dara maanaam ku ma bañ te defuma la dara baal naa la ndax ñi ma bëgg te defaluma leen dara moo tax kon noonu la demee man nag xam nga ab sëy moom sax dafa jarut di def ay kii parce que tas moom du dara bu dee wàcc soxna dafa tax a bon yonent yi wàcc am na yonent yu wàcc sëriñ day wàcc woyu day wàcc ku baax di wàcc ku am di wàcc ku ñàkk di wàcc amul benn catégorie boo xamante ne dañ naan ñoom duñ wàcc soxna loolu du problème li am solo mooy sëy dañ koy dugg ci personnalité man xaas laa xaw a xam ndax suñu gise bariwul ndax amul jot aw ma jot mais xam naa ko bu baax parce que dama koy topp ci ay émission mag di ko xam naa ko daal Soumboulou mën naa wax xaw ma ko bu baax ndax mësuma ko gis suñu déggante waaye xam naa nit ko am fulla la nit ko am fulla la nit ko am personnalité la nit ko xam lim bëgg la parce que tamit Sénégal gi fi lañ nekk boo fi mënee nekk siiw ñëpp dégg la ay année mosoo dégg kenn ku mën a taxaw wax la lu ñaaw am ci preuve wala mu waxal lenn loo xam ne mën naa indi yabeel loolu moom personnalité la ak fulla tey dafa am nit ñoo xam ne tamit boo leen xoolee rek xam ne nit lañ ñoo xam ne luñ nekk dëggal nañ ci gëm nañ ko loolu rek moo ci am solo ab sëy moom da ngay bëgg dugg li ci des ci loxol suñu borom la nekk ñetti jigéen rek moo am jigéen ji nga xam ne yàlla da koo bind pour yow mennum yow yaa koy yor ba keroog ngay dee jigéen ji nga xam ne yàlla bind ko pour yow mënoo wax a wax ba jot ci moom ak jigéen ji nga xam ne da nga cee am say morom am ci temps bi nga ko war a yor nga koy yor bu noppee day génn ci say loxo dem ci yeneen loxo noonu la ko yàlla dogale loolu moo tax bëgguma sax ñu jël ay prélection wu day tas ak du tas yàlla bu mu tas yàlla nañ dem ba ñëw fii di muur waxkat yooyu ñu tëj seen gémmiñ pour bañ a wax Sénégal nag kenn mënut a tëj gémmiñu kenn voilà kenn mënut a tëj gémmiñu kenn nit ku nekk boo xëyee say xalaat ngay wax bu baaxee say xalaata bu bonee say xalaat la li ci ëpp solo rek mooy nit ñi ñuy wax jëm ci ñoom ñu xam nuñ koy recevoir waaw mooy benn pression bañ cee am mooy ab sëy la sëy nañ yàlla moo leen boole bañ dalee ànd ba léegi lu baax rek moo ci am kenn mosu leen a dégg ci lu dul noonu li ci ëpp solo mooy yàlla du boole ñaar ñu mat voilà Soumboulou lépp sëñ Ablaye manqué ba dem jëli ko kër baayam indi ko ngir mu mottali ko na ko xam bu ko xamee da ko fay féete mu neex sëñ Ablaye li Soumboulou manqué bañ nangu ko koo jox na ko xam su ko xamee féete ko foofa su ko defee coow du am buri dara du am mais amul sëy bu ñu la wax amul problème ci àdduna am du dëgg surtout sëyu borom barke mooy sëy boo xamante ne nit ña dañoo siiw dara nekk ci seen i loxo oto gaare kër loolu mënul ñàkk problème mais li ëpp solo ci ab sëy mooy bu problème amee tamit ci néegu sëy la problème xaj ci néegu sëy lay réglé woo mais problème yi bon rek mooy génn parce que ñoom ñëpp ku ci ne damaa bëgg a def conférence de presse tey àdduna bépp ñëw mooy lu mën a xew rek bul wax luñ lay xeebe lu mën a xew sa jëkkër lu mu la mën a def yow poñeel nekk sa biir néeg jàmm ñëwaat noonu la demee parce que internet bii da ngay xuloo tey mais ëllëg say njaboot dañuy màgg di ko fi fekkaat te loolu ñu bëri bàyyi ko xel waxatuma ak Soumboulou waxatuma ak Ablaye waaye maa ngi wax ak àdduna yëpp ndax dafa am ñoo xam ne seen siiwaay ñoom dañoo jàpp ne mburu sax buñ koy jënd dañ ko war a publier te loolu demeewul noonu nit da ngay am loo jox nit ñi am loo téyel sa bopp parce que nit ki bu fekkee affaire wu sëy la ak njaboot dañ ciy judd ëllëg te dañoo war a taxaw fii ci dëkk bi bàkku te kenn du damm seen baaraam am na yoo xamante ne boo ko sëyee wala nga yore ni jabar rek maanaam day indi jafe-jafe ay nit sëy nañ ba tas da teewul kenn mënu leen a xas parce que dañ doon sëy ci normal bi tas ñëwee ñu tas ci normal ay nit sëy nañ ba fii may wax ak yow nit mënu cee wax lu ñaaw ay nit sëy nañ waxante lu bon ba ñëpp di ko dégg ñu xëy àndaat yooyu yëpp dafa mat di teg di ko xool di ko bàyyi xel parce que àdduna image dafa am solo te am doole voilà Seydina Aboubacar radiyallahu anhu mooy wax ne mësumaam noppi ci benn problème après ma di ko réccu li ma noppi woon waaye wax naa ba tàyyi réccu la ma waxoon mësul noppi waaw maanaam mbir mësta am ma noppi di réccu li ma taxoon ma noppi
ma dem ba mu yàgg ma naan réccu naa lu ma noppee woon waaye réccu naa la ma waxee woon moom loolu def na ko ba tàyyi na loolu nag moo tax nit ñi dañ ko war a bàyyi xel ñu moytu accident wax daal mooy nit moom mën naa wax di ko réccu waaye nit du noppi di ko réccu Cheikh Bara Ndiaye jërëjëf kon kaddu yu rafet na mais li ñu bëgg a wax mooy ci waar wi nga nekk mooy sëriñ si nin gisee mu taxaw nit ñi dajee lu rafet loolu te ñenn ñi doon jàpp ne sëriñ si ay concurrence la dañuy wujjee dañuy kii te fekk bennoo gi am ni lii lan nga ci mën a yëkkati pour mu lu rafet parce que ñun moom li ñu ëppal solo lu rafet di ko fesal leneen nag ñu neutre ci ko waaw li ëpp solo rek mooy ñun amuñu problème ndax jàpp naa ne ñoom ñi ñëpp gis naa fi tey sëñ Moustapha Darame gis naa fi ñoom Al Hakim gis naa fi ñoom sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñoom ñëpp maanaam kenn ku ci am jotu di dugg ci ay polémique amut ba ñuy am problème defe naa ne ñu ci bari ci ñoom tey laa leen mës a gis te ñoom tamit tey lañ ma mës a gis mais nit ñoom amuñu jot parce que ko xam milliers yi ni mu demee ak sa diggante kurus diggante yi nga war a def ci àll yeeg dem ak dikk bi maanaam taloo la neen xëy na peut-être nag nit ñi ñoo gis ne ñii duñ leen gis ñi ànd kon dañoo am problème mais jàpp naa ne jotu am problème lañ amul waaw maanaam jotu am problème waaw loolu lañ amul macha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye jot waaw moo gën a bon ci àdduna moo gën a gis nga Coupe d'Afrique bii waaw foo laa jëm si woon Coupe d'Afrique ñi ko jël waaw koo laaj ñu ne la ñibbi na amuñu jot waaw defuñu fi une semaine ñi am jot diggante bi mel ni sax jëlaat na fi beneen coupe kenn amu jot waaw ñi amul jot daal nit daal day ñàkk jot boo ñàkkee jot rek après li nga bëgg di nga ko am am jot am solo moo yombul sax ci àddina fu ma geesu gis la lu ma bëgg faj nga faj ko mënta nekk waaw macha allah moo tax nañ gën a liggéey gën a ñàkk jot rek gën a ñàkk jot léegi loolu nga tudd ci Coupe d'Afrique bi sax yaa ko tuddaale sa naataango yi mooy ci Coupe d'Afrique bi bari na ñoo xam ne que ñu ngi may gërëm bari na ñoo xam ne ñu ngi may mere maa ngi nuyu Sa Ndiogo ñoom Sohay boog ak ñëpp sa naataango yi ak ñoom Omar Bun Xataab ak ñëpp waa Walfadjri yi dañuy wax ci Coupe d'Afrique en manière générale sëriñ bu demee VAR nit ñi ni mel lu koy yéene est-ce que lu sëriñ def nit ñi ba nit ñi sëriñ mel na dañ koo bañ carrément lu sëriñ def nit ñi beneen bi tamit sëriñ lu mu def boppam ba mbañeel googu di am ginnaaw bu sëriñ waxee toj ba dem VAR. waaw li ci jëkk mooy am na loo nga xam ne dama koy leeral fii mooy ñu bëri dañ ne sëriñ yi nga xam ne yëpp dañoo daanu ci Coupe d'Afrique bi Cheikh Talif moo leen doon jël. loolu day mel ne que ne Cheikh dafa jël sëriñ pour daaneel ko déedéet du loolu de. yow fii ku fi interviewé sëriñ rek am nga leneen looy def. lu bokkul ak interviewé sëriñ. am nga leneen looy def maanaam sa interview bi ngay interviewé sëriñ yow da nga ko bokk ci sa métier mais du sa métier. du sa métier yow nag maanaam pendant 10 ans. 15 ans. yow interviewé sëriñ mooy sa métier. maanaam li nga mën a génnee ci sëriñ boo toogal nga génnee ko ci moom mu wax ko. loolu ñeneen ñi dañ koo mënut. loolu mooy tax yow sëriñ mën nga ko teg. su xamee dara. yaa koy produire ba ñëpp xam ne kii xam na dara. parce que ci question yi ni muy tëddee ak ni ngeen di doxale la. su fekkee ku sol mbubb la di naxaate. ci sa biir question mën ngaa dem ba wan ñëpp ne kii day naxaatee. du question que ne yow da ngaa dalal sëriñ bi man wala da ngaa dalal sëriñ bi manut yow ab sëriñ rek nga dalal. ab sëriñ rek laa dalal ci biir say question nag dina leer que ne kii day naxaate wala lay leer que ne kii naxaatewul. parce que fi ñu wanee ñiy naxaate da nga interviewé leen. bari na ci ñu naxaatewut te yaa leen interviewé du ma wax man naxaatewu ma mais man yaa ma njëkk a interviewé ci àdduna ak ñeneen Ablaye Diop xaas mi defe naa ne ci yow laa ko njëkk a gise man ak ñeneen ñu dul jeex ñoo xam ne xam naa leen ci yow laa leen njëkk a gise te après mujj nañ dem ba waxuma la mënatoo jot ci ñoom parce que média yëpp ñu ngi daw di leen topp kon loolu day wane que ne di produire maanaam ñenn ñu xam dara rek day wane ne sax dafa mel ne yow complice nga ci biir ñi ngay waxal bu fekkee léeg-léeg nag nit ñëw ci sa yow ba pare toog maanaam nga daaneel ko ba mu daanu day wane ne yow li ngay def dafa naturel maanaam suwaaka nit ki day man jéggi dem nit ki bu mënul nit ñi dañ koy décortiquer mu xam ne kii mënul noonu la demee bu dee ci sama mbokki sëriñ yi dafa am question benn baat rek bu ma leen di wax mooy wax naa ko yàlla du fekk moroomam yàlla mu koy may dara yàlla du fekk moroomam yàlla mu koy may dara yàlla pour mu may la da ngay nekk insaan da ngay tudd nit insaan mooy fàttekat ci nasiya lay tollool ci arab mooy ku fàtte nga xam ne maanaam da ngay maanaam koo xam ne dafa matadi di fàtte di fàtte am nday am baay ñàkk a xam maanaam ñàkk a xam xëy bu xamoo dara léegi nag kooku mooy mooy nit su ko defee yàlla nit kooku nag maanaam yàlla daa séq ak moom ak may maanaam day yëkkati ak may di ko may ndax da koo bind def ko muy ko xamut def ko muy ko lot def ko muy ko tële def ko muy ku gàttañ lu xam-xam koo xam ne xamul lenn
yàlla nag daal di koy fekk ci tëreem googu mu ko bindee mu jox saa boo génnee ci man xam naa man naa maa ko wax maa koy teg maa koy def génn nga ci insaan gi la yàlla tegoon génn nga fa ci place am nga léegi yaa nga jëm ci yàlla nag séquta kooku ak may te yàlla kenn la yàlla buy mayee day romb gaa yooyu dem ci ñi xamut mu jox leen ñu xamul dem ci ñi mënut mu jox leen waaye yow nee nga mën nga yàlla du la may da lay seetaan waaw kon loolu la wax bi tekki daal noonu lay tekki mun yàlla du may moroomum yàlla am ndax doo yàlla saa boo génnee ci dimension nit yaa ngi ci dimension yàlla te yàlla du may moroomu yàlla waaw da ngay nekk nit rek nit simple yàlla may la Cheikh Bara nit mën na dem vaar wax lu amul te fekk mën na faj soxla ak jàngoro wala waaw xam nga nit ñi am na ñoo xam ne dañuy faj soxla di faj jàngoro waaye micro lañ xamut mooy dañuy dem ba liñ maîtriser woon jeex ñiy wax luñ maîtriser wut nit nag saa booy wax loo maîtriser wut na nga xam ne nit ñi lay seetaan ñu la gën a xam li ngay wax fuuf mi ngi fi loolu dafa am na ñoo xam ne dañuy jéggi liñ leen maîtriser woon dem ci liñ maîtriser wut loolu problème la bi ci des mooy am na ñoo xam ne am nañ xam-xam mais dañoo mënta wax am ñu mën a wax amuñu xam loolu du ci dara billaahi la si am na ñoo xam ne mën nañoo toog fii ne la Coupe d'Afrique bi du ñëw waaw fekk mën naa am ñoom xëy na loolu dañoo génn ci seen domaine rek mais domaine ba ko jiitu ñu wax ca waaw boo lañ ci fekkoon ñu defal la ci sedd sa xol mais nit daal li gën ci àdduna mooy nga xam fi sa compétence yam nga jëm fa te fa ca sa xam-xam yemen nga yem ca rek soo ko dee def doo dem var doo juum te di leen wax ne leen man tamit sëriñ bu daanu lu ci ëpp mooy daaneel boppam ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax nit ki boo daaneelee sa bopp nag boobu doo neexee yëkkati di wax loo xam def loo man ku man ñett yem ci ku man ñeent nga di yem ci ku mënul nga jàngi faj jàngoro ak faj soxla man moo ma gënal nga ne Sénégal day gagné mu gagné nga ne Sénégal day qualifié mu qualifié nga ne nii lay demee mu kii ko nee naa leen sëriñ bu dàq mën a laalale asamaan seeg suuf si soxalu ma loolu laa soxla ci boppam yàgg ngeen dégg nag ma ne ci sama biir émission nga fekk ko fi dis ko sa soxla lu mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp loolu mu mas doon sama slogan. waaw loolu moom ba ma la xamee ba léegi ci laa la xam ne waaw baax a baax di la jaajëfal tamit man damaa baax wala damaa bon lu xew ba Cheikh Bara da doon ñibbi am cër bu ma am ci moom jaaxal na ma sax baaxaayam ba mu ëpp mu dem ba presque àggoon na fa mu war a jëm mu woo ko mu wàññeekuwaat pour ñu def interview bi pour ngeen mën ko kii loolu man damaa xamul sama bopp wala damaa baax ba mu ëpp wala lu xew daal. waaw xam nga nag man demoon naa. parce que lii rëy na ci man daal. demoon naa ba ñibbi. bi nga ma téléphoné ne ma micro yi ñëw na dama la bëgg a defal interview bi dama ne damay dëpp ñi ma àndal sax kaas añ bi ñii ma ne leen déedéet Cheikh su ma waxee ñëwal def interview damay dem. damay dem parce que Cheikh defal na ma lu tolloog fu ma mën a nekk su ma wooyee dama koy dem wuy jëm. loolu nag su ma digganteeg yow la li tax ma koy def xam naa ko. macha allah voilà. yàlla na yàlla barkeel ko. fay la sa xol bu baax amiin yaa rabbi. kon ñaanal soxna Jaara sa. soxna si sama série bi. waaw mu yàgg te wér. su turandoom aw fan. waaw te jël ci jikko jeeg jëf ji ba doyal. waaw waaw yàlla na yàlla def loolu. sàmmal leen seen wér gi yaram. te yàlla mayaat leen yeneeni njaboot. te ñëwaat teewe si ko. te yàlla dund bañ muur soxna Jaara mi di ko mayee muy sëyi. te yàlla defal leen sutura su sax dàkk ci àdduna ndax àdduna lépp sutura la rek. amiin waaw yàlla teraanga yi yàlla di maye sutura la mbubb yi ñuy sol. sutura la fàtte gi ñuy fàtte sax sutura la. ñàkk gi ñàkk xam. sutura la. xëy na amaana am na loo xam ne boo ko xamoon tey dem xaru ji yàlla nëbbal la ko. lépp yàlla daal yàlla ñu yàlla mbuur mbalaanum sutura. amiin ba suñ sutura bañ a xaw wi ko ci àdduna daa iman. lii ayib ci ñun yàlla na ko yàlla rek xam. te jégal na ko lii yiw ci ñun yàlla na ko yàlla rek xam te fay ñu ko lépp lu ñu yàllay feeñalal yàlla na nekk loo xamante ne bu feeñee rek lu ñuy nawe la lépp lu ñuy nawa di ko rek yàlla na ko suñ borom nëbb te nëbbal ko bépp jullit bi xaqi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam macha allah gërëmal waa Tektal TV ñu lay soppee Galle Savané ci Espagne maa ngi di yàkkamte émission Cheikh Bara Galle Savané ci Espagne ca Espagne ak soxna Awa Ndiaye ci Amérique ci Amérique ñooñu moom chaque jour dañuy laaj ci Cheikh Bara ak kiy wax sëñ Baaxa sëñ Baaxa mami d'enfant mami d'enfant maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu njabootam di nuyu borom këram di nuyu ñëpp ak Fatou Dieng ba yëpp Cheikh Fall Italie Cheikh Naar Fall bu baax Fall nekk Suisse Mohamed Fall maa ngi nuyu ñëpp daal ñu nga xam ne ñu ngi ñuy topp rek ci Tektal TV di wax ngeen gën a abonné incha allah fan yi rek di ngeen gis vidéo yi mu tàng jër waaw mu tàng jër vidéo ñaareel laay def vidéo ñaareel waaw jeex na kon man maamaa la fa fitu ñaareel sax bu baax a baax man comme sama fit day maas gërëm nañ équipe technique bi àndaloon bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis gërëmaatal soxna yi soxna Mbène soxna Kati Diop Sarr
aw buuru këram. waaw ak soxna Mbène Mbacke soxna Ibu. ñaareel xaritu jëkkëram. sa téléphone da nga ci bindoon loo wax laay def léegi beneen téléphone loo ci bind. soxna Kati kese quoi. lu soxna Kati wax rek ma bind ko ci. lu mu ma wax rek ma bind ko ci. waaw lu mu la wax lu mu la wax rek nga bind ko ci. waaw Kati kon joxe ndigal. rek ne ko wax ma wutal ma wax ma nu ma koy tuddee rek. noo koy tuddee waaw. jox na soxna Kati Sarr Xeweul dikk loraange nag Tektal TV ci bésu Soumboulou Bathily ak sëñ Abdoulaye Diop Khass bésu soxna Jaara seen doom di ñaan mu amee rakk ak ta barkeel yàlla sàmm leen aar leen yëg defal musal leen ci saytaan ak cat ak làmmiñ ak musiba ak balaak yàquleeg yàqoo ku bon ak lu bon ak fépp jàmm ak salaam ak képp ku nekk ci sëy ak képp ku am doom yàlla defal la jàmm ku ko amul yàlla may la ko ku am doom bu baaxul yàlla baaxal ko yàlla defal leen jàmm ak salaam daal di gërëm sëñ Moustapha Dramé yàlla kese Cheikh Bara Ndiaye Al Karim Khadim Jinne Al Akim borom sarax yi sëñ Abdoulaye Diop Khass ñëpp sëñ Massamba ak sëriñ sin fi dajel ñëpp daal rafet na ci sëriñ sin doone wenn say di xàccandoo di dóorandoo ngeen moytu ñi lay indil di la yóbbul ñi lay def estati di def keneen estati di wax ci loolu tamit war ngeen ci wax Cheikh Bara yóbbu beeg indi bi ci sëriñ si loolay problème bi amu leen problème de. loolu bu jeexee ci àdduna jeex. bu jeexee ci àdduna jeex. waaw kon ñoom ñu kon ne wax rek. non du jëg ci àdduna. waaw jeex na kon. sàcc. waaw fen jëw état yëpp a koy xeex. mais ba léegi mi ngi fi mënut a jeex. l'islam diine yëpp ju mas a wàcc asamaan. njaaloo jëw sàcc yooyu lay tere ba léegi mi ngi fi di. ba léegi mi ngi waaw dafa am yoo xam ne moog àdduna ànd. buñ la laajee métier mu mag ci àdduna neel caga. moom moo mag ci àdduna métier yi nga gis yëpp moo ko jiitu. waaw te ba tey baaxut waaye teewut mi ngi fi. waaw nit ñi moom buñ nemee ba waxatuñ. ñii di wax lu baax ñii di wax lu bon bu loolu bu jeexee ci àdduna jeex. voilà loolu moom xam nga benn rek moo am. mooy ki ñuy wax ci moom na am philosophie rek attan lañ koy wax. waaw mais nit ñi moom kenn mënu leen a teree wax. kenn mënu leen a kii. ngeen bàyyi xel kon wax képp koo xam ne que am naa suq yu lay jege bu naan yaa fi man doo morom kenn di wax na lii nga ignoré xam sa bopp rafetal bu baax a baax ndax xam ne ñooñu mën nañ tas réew waxuma la ak tas kër ak tas yi diggante ngeen bàyyi ko kon Xeweul dikk loraange dakk na ni rafetal lu baax ñu koy yëkkati ca kaw lu bon ñu koy nëbbal ci suuf pour sutura am jaajëf